ana looy xul ci ndekki bu neexul te sa dëkkandoo bi démb reerul yaa ngay xul tooti naan añ bi ñorul te ay fani fana ngi ni tayul sóorul sa yére yu bari yi nga jal xamuloo sax ban nga ciy sol ngay jooy ay dàll yu mu nirool fàtte ni am nga mbokk mu ko amul barki démb nga jënd diigalu ngalaw sa dëkkandoo bi amul sax përëm tey nga romb ku ràngoo wurusam nga mel ni ku jëfu mbokk doy lool la nga am coonoog bopp buy metti rekk nga xëy di jàmbat fàtte kay jaabante ca doktoor ay ati at sa oto bii ngay dajaleel nii ngir mën ko jekkalaat kii nii toog kii nga janool nii mu toog xëyagul paasam lay xaar mu mat bari kër ba xamatoo néeg ya ñaata la sa mbokk mi gëj a fay luyaas kenn xamul kañ la yow loo namm dangay woote rekk ñu indil la kii day toog di xalaat ni li fi sës xaru la li nga am beneen jaam ma nga ko namm la nga namm nag keneen moo ko am loo am ku la gën a am loo xam ku la gën a xam santal nde am nga lu keneen amul santal nde xam nga lu keneen xamul bul di ñee ki jot a am la nga amagul bul yéemu it ca ka xam la nga xamagul yàlla bind jaam ñi te yamalewul jàppal ci li fi ne muñ ya jàppandeegul man sant naa ci li weex sant naa ca lay niru ñuul sant naa ci lépp am naa xaadimu rasuul yàlla bind jaam ñi te yamalewul jàppal ci li fi ne mbokk muñ ya jàppandeegul man sant naa ci li weex sant naa ca lay niru ñuul sant naa ci lépp am naa xaadimu rasuul mbokk santal yàlla seetaanu santal yàlla nelawul kàggu fóore Xalima Voice